Serigne Mansour mii tabarkalla lu ne def nan ko maag moom musiba mu ne waaw ndax doonu gimmi rek góor gi takke ñu ñun ñaar ni bés bu ngeen teqalikoo ma génn ci yéen àdduna ak àllaxira waaw dem na ci ba bi muy bëgg a fàttu ndeysaan mu ne seen diggante bi nag foofu naa ko dénk seen maam ndax sama bopp doyatuma ci waaw te àdduna neexul ma faf ko dénk seen maam mi nga xam ne loo ko dénk dara du ca yàqu waaw waaye lu nekk def nañ ko ci àdduna xeex dënu daan xeex fii maag moom till kenn duñu mën a àtte maanaam day tali waaw noo daan bokk toolu gerte bu nu ko jaayee di ko séddoo coow li kenn du la ko mën na tëdd wallaay waaw bés bu ne ma wax ko waaw mulki yi ñuy bind benn panu dimanche noo ko daan bind di ko jaayandoo tabarkalla bu ca dara amee bu nu koy séddoo coow li kenn du la ko mën na tëdd wallaay yàlla xam na ko mel na rek dañu di ay doomu bàjjen waaw ñoo daan bokk lal ba noo bokk noo mbubbu néegu góor tabarkalla noo ko bokk lu ne noo ko bokk waaw dañu mas di waxtaan maag moom mu naan ma waaw yow soo amee doom bu góor koo koy tudde ma ni ko sama doom bu góor bu jëkk mu ne ma ni ko yow laa koy tudde mu ni ma waay man nag su ma amee doom bu góor bu jëkk ku ma koy tudde ma ne ko sa papa nga koy tudde mu ni ma déedéet yow laa koy tudde ñu di ko werante ba ànd doo dem ca góor ga di ko ko nettali mais keroog xaw na jooy waaw ndax xam ni loolu foog nga foye ko boo ko foyewul rek sag bokk du dem ci lool rek lanu mas nekk nag ba léegi kat nit ñi dañ ñuy teqale nii waaye duñ ci man dara waaw léeg-léeg nga gis sama njabootu bopp ñëw xul ma ni waaw ree la noonu rek boo demee ma xam ni itam ni Serigne Mansour toll ci man yow toll woo ko ci man waaw léeg-léeg nga gis ku ni Serigne Mansour la faral dem soowa bu ko defee mu tapp la fasu ba nga kontaan dem waaye suñu gisee bay déeyoo si fit wi nii lay def waaw ndax ragal rek ku ne nettali morom ma li diw wax bu ko defee da ngay tiit ba tabarkalla et loolu yàlla nu ko boole nuy bokk ay néeg ca ndakaaru dañu bokkoon néeg boo xam ne ca néegu mbay mbeng la nu dem ndakaaru amuñu ku nu dalal nu dem dal ak mbay mbeng mële ca mbaxane mu weex ma waaw ma nga am benn néeg boo xam ne matul 2 mètre waaw am pajaas boo xam ni pajaasu taalibe piir la waaw ca biir ndakaaru te Sëriñ Babacar am fa ay kër nu dem dal ak moom nun ñettay fanaan ci pajaas bi bu dee taw nu tawte ba tooy xet waaw tabarkalla et loolu moom la fi Sëriñ Babacar bàyyi nu séq ko ak yéen séq ko ak sunu rakk yi séq ko ak muxaddam yu baax yi séq ko ak ndaw yi fi nekk séq ko ak ilimaan yi séq ko ak ñépp waaw ba tax na noonu lañu ko bokke lépp lu xew kenn ku ci nekk wóolu nga ca sa morom waaw ndax it góor gi moo nu defal loolu tabarkalla bu nu ko tàggoo ni ko dañu bëgg a dal xam-xam mu ne ay ca waaw dañu bëgg a jël wérdi mu ne ay ca dalal nu xam-xam sonn ci nun bu nu ko ne téere sàngam la nu bëgg a jàng mu ni diwa ko gën a man dem leen ca kooka waaw di nu yebal ci mag ñi dem leen ca sëriñ Birane Sarr mu jàngal leen wurd dem leen ca sëriñ Cheybatu mu jàngal leen Chan Fara wala Ibnu Durayd dem leen ca sëriñ Alioune Gueye mu jàngal leen maqamatul Hariri ñëw leen ma jàngal leen shu'ara sitt ñëw leen ma jàngal leen fiq yëpp ñëw leen ma jàngal leen naxwu yëpp ñëw leen ma jàngal leen mantiq ñëw leen ma jàngal leen bayaan yooyu yëpp mu sonne ko ci sunu wàll waaw ba keroog bi mu ñëwee sama yaay ñëw téye ci sama nopp téye ci nopp Serigne Mansour dang ni ko gis naa leen ñuy bind ABC ci kayit rey rekk a gën ci ñoom waaw ndax li ma gis ci kayit ABC la waaw mu ni ndokk yàlla ndax li ñu jàng foog ñu rax ci loolu nu ko ci raxul duñu ko dégg waaw parce que naa dégg mu bind benn kilifa bu nekk ca Abidjan mu tontu ko ci lettre tubaab keroog xaw ma woon ni noonu la ko mane moom Serigne Babacar ci boppam keroog laa jëkk a dégg baatu calligraphe ba dégg soxna si di ko tooñ ni ko yow ndekk nii nga mën a bind tubaab mu ne ko soxna si man calligraphe la keroog laa ko jëkk a dégg ci lamiñam waaw ba tax na tabarkalla daara la joo xam ni waaw
ma ne ko kon nag bu ñëwati daf nuy jëriñ rek tabarkalla waaye ci loolu la nu góor gi yar ba tey ca la nu ne bàyyi wunu ko amuñu beneen mbég bu dul jàng waaw amuñu beneen mbég lu dul jàng Sëriñ Mansour a ngi téere bu mu réerle maa fexe ba jël ko maa ngi téere bu ma réerle moo fexe ba jël ko ndax dañuy àbb ba noppi jëfandikoo li Sëriñ Babacar wax nee na ki àbb téere delloo ko nee na gisul ci kaw suuf ku ko gën a ñàkk fayda waaw parce que téere ku ko àbb waruloo ko delloo danga ko war a nëbb waaw daan na ko di wax